ko. en tant qu'animateur cadre national. voilà dara ngeen di commissaire may na ko loxo bu baax a baax a baax a baax. merci beaucoup. allo. allo. ay animateur mu dugal hymne national kon tey fête 4 avril la ñu màggal bés bi aussi après bon ñu jox kàddu gi commissaire après mu wax mu ubbi bon c'est la fête du 4 avril. On invite tout le monde à participer avec les hommes de tenue comme instant bii ñu nekk nii si biir commissariat bi pour montrer que ni si suba ba léegi li may wax rek Sénégal benn bopp la te kenn mën koo xar ñaar merci monsieur le maire gis nañ la animateur pare nga lancé ak. Vraiment, vous avez fait le maximum. Ok, année prochaine. Merci. Merci beaucoup, Gouyé. Sans plus tarder, léegi dañuy jox kàddu gi borom kër gi commissaire Diédhiou mu am lu mu ci wax. Merci Ousmane Bédeli. maa ngi leen di tàmbalee bi ñu di monsieur le maire. il a été vraiment merci. mënoon na yegg bi. nga nekk si xar-xar bañ a ñëw mais malgré tes préoccupations bàyyi na ci li nga nekkoon ñëpp nga ñëw wuyu si vraiment on te remercie. bu ñu dalee si niveau bi ñu nuyoo population jaaree lépp. alors daanul may rappeler mais ñëpp nañ tey c'est le 4 avril mooy jour de l'accession du Sénégal à la souveraineté internationale mooy fête boo xam ne at bu nekk. Si 4 avril dañ koy fête militaire et paramilitaire après les décidé dañu jàppoon ne au moins ñu organiser un petit cocktail invité population yi ñu ñëw ñu combiner ensemble ces moments qui se passent une fois dans l'année benn yoon si at lii li muy wone mooy police mënul dem sans la population et population tamit mënul dem sans la police. L'importance de ce cours, c'est pour permettre population ñu gën a ñu ñeme police su ñu demee ba ñeme police dina tax suñu liggéey yomb parce que li may faral di wax le travail du policier liggéeyu policier mooy information parce que boo leen compter ñu fi nekk ay dizaine une trentaine maximum est-ce que mën nañu teg koñ bu nekk policier pour am information mënut a nekk population kese ñoo ñu mën a informer lu ñu yëg lu ñu gis loo xam ne day yàq dëkk bi ñu informer ñu loolu moo tax suñu sañoon vraiment lu ñuy def ñu ànd ko donc fête bi depuis presque si koor gi lañ commencé dafa métti yow daanañu ndogu ba pare ay 22 heures ñu ñëw greffé voilà le résultat de la répétition répétition tax na ba en tout cas lu ma gis ma ne si défilé bi j'ai été très satisfait de la prestation des éléments maa ngi leen di félicité di leen encouragé si défilé bi donc j'étais surpris par cette activité mais aussi remercier Ousmane pour avant de terminer peut-être dinaa présenter le commandant du corps qui vient d'arriver Ali Diaw qui est mon camarade de promo sous-officier totalement local officier. À mes côtés il y a l'adjudant secours, l'adjudant qui était le commandant en second des troupes. maa ngi nuyu tamit waa garage vraiment kontaan nañu seen njëriñ et sondage seen teewaay fii maa ngi nuyu tamit le PC naa ne dafa bàyyi son bureau tey yow ànd ak ñu seet vraiment les quelques mots que vous avez je voulais placer par rapport à ça
merci Ousmane.